Hello guys, hello dear followers, welcome to our YouTube channel. Salaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm ci suñu chaîne YouTube bi ñuy jàngee anglais. Tey nag lu ñuy jël moom mooy ay useful expressions maanaam ay expressions yu am solo la ñuy jël. Aywa ñu dem ci leçon bi. Bu ci njëkk mooy where can I find this kind of shoes? Where can I find this kind of shoes? Moom mooy fan moo am façon dàll yi wala fan laa mën a amee façon dàll yi. Where can I find this kind of shoes? Where wala nga ne where can I find this kind of shoes? Beneen bu ci topp mooy where do you live? Where do you live? Where do you live wala nga ne ko where do you live? Where do you live? Fan nga dëkk. Where do you live? Fan nga dëkk. Where do you live? Moom mooy fan nga dëkk. Su ma bëggee laaj keneen na la fan la dëkk comme ça ma ne where does he live wala where does Musa live? Fan la Musa dëkk. Beneen bu ci topp mooy where can I buy new clothes? Where can I buy new clothes? Where can I buy new clothes? Moom mooy fan laa mën a jëndee yére yu bees wala yére yu yees. Where can I buy? Donc where can I bu la neexee nga ne can I wala can I pour mu gaaw. Where can I buy new clothes? Where can I buy new clothes? ñu demaat ci beneen kii dafa mel ni dafa ñëw ci boutique bi na ko do you have chocolate? Do you have chocolate? Do you have chocolate? Bu la neexee nga ne do you have ba tey. Do you have chocolate? Ndax am nga chocolat? Do you have chocolate? Do you have chocolate? Fekkee chocolat ngay wër. Chocolate moom mooy chocolat. mu ne ko yes I have it. Yes I have it. wala mbot pour mu gaaw nga ne ko yes I have it. Yes I have it. Yes I have it. waaw am naa ko. It bi mu remplacer chocolat. waaw yes I have it donc mënoon na ko wax yes I have chocolate. waaye da ko remplacer par pronom bi mu ne ko si yes I have it. waaw am naa ko. ñu dem ci beneen is my pants dirty? Is my pants dirty? Is my pants dirty? Ndax sama jean bi daa tilim. Is my pants dirty? Is my pants dirty? Ndax sama pantalon bi dafa tilim wala ndax sama jean bi dafa tilim. Is my pants dirty? Is my pants dirty? I would like two cup of coffee. I would like 2 cup of coffee. I would like 2 cup of coffee. mooy ñaari kaasu café laa bëgg. I would like 2 cup of coffee. I would like 2 cup of coffee. I would like 2 cup of coffee. Coffee donc ñaari kaasu café laa bëgg. I would like 2 cups of coffee. mu ñëw ne ko I want to go to England next year. I want to go to England next year. I want to go to England next year. Dama bëgg dem Angleterre déwén. Next year moom mooy déwén. I want to go to England next year. Dama bëgg dem Angleterre déwén. donc mën nga wax I want to go to China next month. Dama bëgg dem Chine weer bii di ñëw. How much does this skirt cost? How much does this skirt donc skirt moom mooy zip. Zip. How much does this skirt cost? ñaata lay sipp bi di jar. ñaata lay sipp bi di jar. How much does this skirt cost? ñaata lay sipp bi di jar. How much does this skirt cost? mu ne ko si how many skirts do you want? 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 ñaata sipp nga bëgg. waaw mel ni da ko laaj donc ñaata. How many moom mooy ñaata donc fii bu ne la how many nombre ngay joxe maanaam loo xam ne ni mun nañ koy compter. mu ñëw na ko I want 4 black skirts. I want 4 black skirts. I want 4 black skirts. ñeenti sipp yu ñuul laa bëgg. I want 4 black. 4 moom mooy ñeent. 4 black. Black moom mooy ñuul. I want 4 black skirts.
ñeenti sipp yu ñuul laa bëgg. I want 4 black skirts. ñeenti sipp yu ñuul laa bëgg. mu ñëw nag how much is it? How much is it? How much is it? How much is it? Wala nga ne mu gaaw bi how much is it? ñaata la ñaata. donc how much ñu ngi ko utiliser ci lu nga xam ne ni kenn mënu koo compter. lu mel ni xaalis, lu mel ni diwlin maanaam la how much water. How much water donc ñaata ndox. How much toujours kenn du ko mën a compter. How much is it? ñaata la ñaata la lay jar. mu ne ko oh that's it expensive. That is expensive. That is expensive. Expensive. That is expensive. loolu seer na de wala nga ne ko loolu seer na. That is expensive donc lu seer moom la ñuy wax expensive. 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 That is expensive. loolu seer na. mu ñëw na ko that's a western price. That's a western price. That's a western price. That's a western price moom mooy signifie loolu njëgu tubaab la. tubaab donc western moom mooy tubaab ñu dëkkee ci kaw waaw tubaab yi moom la ñuy wax western. That's a western price. loolu njëgu tubaab la maanaam prix tubaab. mu ñëw di ko wax lower the price. Lower the price. Lower the price. Lower the price maanaam wàññil wala wàññi ko wala nga ne ko wàññil njëg gi. Lower the price. Lower the price. wàññil njëg gi wala wàññi ko. How much can you pay? How much can you pay? How much can you pay? moom moo tudd ñaata nga mën a fay. ñaata nga mën a fay. How much can you pay? How much donc toujours ñu bàyyi ci xel comme lu nekk xaalis nii waaw ay ndox ak yooyu how much la ñuy utiliser. How much many do you have ñaata nga am ci xaalis. mu ñëw nag I can pay 4,000. I can pay 4,000. I can pay 4,000 mën naa fay 4,000 donc 4,000. I can pay 4,000. 4,000 moom mooy 4,000 waaw. I can pay. I can mun naa. I can mun naa mooy mun naa. I can pay mun naa fay. Do you have change for 10,000? Do you have change for 10,000? wala nga ne ko 10,000. Do you have change for 10,000? ndax am nga weccitu ñaari junni. Do you have change for 10,000? ndax am nga weccitu ñaari junni. Do you have change for 10,000? ndax am nga weccitu ñaari junni. 10,000 moom mooy ñaar donc change moom mooy wecc. mu ñëw nag yes I have change. Yes I have change. Yes I have change. Yes I have change. waaw am naa weccit. fekk amoo weccit nag danaa ko no I don't have change. I don't have change. aw ma weccit déedéet aw ma weccit. fii mu ñëw nag give me my change. Give me my change. Give me my change. Change. Give me my change. moom mooy jox ma sama weccit. Give me moom mooy jox ma. Give me donc my change mooy sama weccit. My change donc sama weccit. Give me my change. jox ma sama weccit. kii mu ne ko si you can keep the change. You can keep the change. You can keep the change. You can keep the change donc mel ni dana ko mun ngaa jël weccit bi waaw mun ngaa jël weccit bi wala bu la neexee nga ne ko keep the change. Keep the change donc jëlal weccit bi. Keep the change jëlal weccit bi. It is my final price. It is my final price wala bu gaaw bi it is my final price. It is my final price. It's my final price bu la neexee ci fii laa mën a yem wala fii mooy sama prix bu mujj. It is my final price. Oh, it's my final price. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the video. Again, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. di leen di jaajëfal guys ci seetaan bi ak déglu bi di leen wax rek képp koo xam ne abonné go mën nga abonné boo bëggee jàng anglais. boo abonné ba pare nga koy partager ak xarit yu nga xam ne nii dañaa bëgg jàng anglais.
Bye bye guys, see you in another class and take care of yourself. See you.